bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moo di barahama xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moo di barahama sant yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri barahama balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri barahama Usmaan Mbow yow na nga jóg buural xaali gaayit رسول شمالا قديم سوى بالباب وهو مؤمن إيابا كريما وهو جهل أطالا وآخر يمضي غير أحمد إنني أرجي من الهادي عبادي منالا كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاب مقالا هبوا على مقدار كفيك مصطفى برايا عطاءنا يغام الزوالا ففي كل عين قد قبضت بنعمة وإني كذلك قد أروم نوالا عليك صلاة الله ثم سلام وتسمر أذان النبي الله يا الله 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 لا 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 يا الله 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 يا الله الله يا إلا بطاني أنا لخليل فتتجاني مغيبة منها مدى العدناني الله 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 يا الله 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 يا الله الله فالبور بين الفيون وقد مساني الله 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 كي جامو بين سواب الله الله يا الله يا صوت قام كي جامو بين سواب الله الله يا الله يا الله الله من باي بدر القدوم بين باي بار القدوم بين باي بيد القيود من باي والقلب زاني بين باي سمس السموس بين باي راس الرؤوس من باي سمس السموس من باي رأس الرؤوس باي محتاج الغروس من باي سبع المثاني من باي
بنت مدم باي موي دعيت حبدم باي من باي رمن ولا دم باي موي تاج التجاني باي من باي قوس هداني باي موي نفن بلادي باي من باي يقوت حقي باي باي نور مهاني باي نور مهاني من باي نور مهاني باي من باي نور مهاني باي من باي يا كار جامي باي موي يا كار جامي باي موي يا كار جامي باي يا كار جامي باي موي يا كار جامي باي روح المعاني من باي روح المعاني باي من ما قالي باي bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala min azalin li abadin wa min abadin li azalin iradatul haqqi azal fa kana haythu lam yazal iz kana qabla za walakin qabla za kama aqal wa huwa qablul qabli wal qablu li hadha lam yaquli kallat khawatirul wali an darkihi iz lam yanal salla alayhi llah fi anin li anin lam yazal basharat bilhaadi nabiyuna turran misla muusa alkalimu baadil basaali wa huwa baarix liit ayru xaqin wa huwa mazmazu xaatimu liljamaali munhamina wa ximta ya xaatimu l asmaau taaha fi kutbi duna muhaali wa muxayrixul mufhimu l arsaali summa ahlul kitaabi axfaw li bagyin nuuruhu wa huwa mislu samsi zawaali habada xibruhum wa zaaka bahira summa nastura abdayaali jamaali Ni'ma Abdullahi Fatam ni salaam wa mu xayrikul mufhim al arsali mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di suivre ñëpp ñuy suivre Sayrul Abad moo xam ñu nekk ci Sénégal wala ñu nekk bitim réew ñu nekk Amérique ñu nekk France ñu nekk Allemagne comme ñoom Ablaye Balde Gassama ñoom ñëpp ñu ngi la ñuy ziyaara di ndokkeel mboolem taalibi Baay yëpp ak jullit yëpp fu ñu mënti nekk ci àddina di wax ne jotaay bi jotaay xam-xam la boo xam ne suñu Serigne Cheikh Ousmane Mbow ci ndigalam la ñuy amalee jotaay yi sa gàmm gu nekk suñ mbokk Ibrahima Ndiaye daan ko taxawoo tey ñu wutu ko fii tuuti rek bu ko defee jotaay xam-xam la jotaay jàngale la kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu ngi ci ñaan mbokk yëpp képp kuy déglu rek nga dégloo xam-xam ak xel ñu ngi lay ñaanal yàlla tawfiix di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwéni déwén ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu am ay mbokk yoo xam ne dañuy commencé incha allah ñu bëri la ñuy dalal ay boromi xam-xam ñoo xam ne ñu xam yonent bi leen sallallahu alayhi wa sallam tey ñu am mbégte ak kontaan di commencé jotaay bi si ñaari kilifa yoo xam ne si xadra bi leen bokk kenn ki mi ngi jóge ko ba Gàmbi keneen ki mi ngi dëkk fii ci biir Kaolack fee ci nga xam ne moom mooy nu mu tuddati sax Kabatoki di Ahmed Dia ak Mouhamed Ndiaye nga xam ne mu nga dëkk fee ba Gambia bu ko defee dañuy commencé si Mouhamed Ndiaye di ko laaj lan la gisee gàmm gi waaye njëkk loolu lan mooy parcours am ci Sayrul Abad nan la gisee Cheikh Ousmane ba topp ko ba ñëw ba bokk ci xadara Cheikh Ibnul Xayr nga xam ne tey dëgg-dëgg mooy xalifatullahi fil ardi mooy leer yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy dox ci kaw suuf kon Mouhamed Ndiaye bismillah ñu ngi lay ñaan nga présenté wu waaye tamit waxal ñu tuuti rek lu mat 3 minutes yow yaay kan ak naka nga def ba adhéré wu si xadara bi jógee koo fee ba Gàmbi nga xam ne sori na kon bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa Sayrul Abad yëpp. maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye. dee ko Gàmbi. ñu ni ñuy boole ak waa Ousmane Mbow. muy xam-xam. ak dëggu. ak lépp lu ñuy wax rek. toog si dalil. dëgg la. dama toog benn bis. su ma nekk di xoolal YouTube rek. gis ko si YouTube bi. dëgg la. maa ngi koy xool ay ñeenti weer. mu koy suivre bu baax a baax. gis na ki li muy wax. dëgg la te mënat lay waxee te lu mu wax doo ko def si dalil. macha allah alhamdulilah. si laa xam ne kii moo jar a àndal. si laa bàyyi lépp lu mooy def. bàyyee koo Dakar. comme ku gàddaay ñëw ba Kaolack. ñëw ba bàyyi koo Gàmbi. ñëw ba Dakar. ba ma ñëw Dakar. damaa paak sumay bagage mënu ko ñëw ba am fu weer. joxe dépense weer. ne maa ngi dem. parce que lu ma gis nii. doy na ma. maa ngi si fayda bi fukki at. waaye lu ma dégg nii mosuma koy dégg. te kii yàlla ma wër. kon nag man bàyyi laa bëggu. comme bàyyi laay topp. kon nag li moom yëkkati man. mu bàyyi ko Gàmbi. ñëw Dakar. macha allah. Dakar. su ma yeboon ne kay la fa njëkk a ñëw. waaw. loolu moo fay indi. macha allah. jéego ba ma ñëwee foofu noonu. aas lu ma sëriñ bi boole aas xayri. macha allah. ma kool ko. baax si foofu noonu.
ngir bëgg rek macha allah. ni lii ma ñu boole ak Cheikh Ousmane lépp mu war a topp si dalil macha allah alhamdulilah. xam-xam la si lay wax si bàyyi lay wax te képp ko ànd ak moom da nga am yëpp da nga am yonent bi am soxna am bàyyi am maana si ko xel macha allah. lii ma ñu boole ak moom kon ñu sant yàlla baax si loolu yàlla boole ak mu ñu boole ak loolu parce que man boobu macha allah kontaan nañ bu baax si intervention bi baax ñu gërëm yëpp di la ndokkeel di la wax bisimilah si xadara bi xadara baa ngi nii macha allah alhamdulilah boo xam ne mi ngi tasaaroo fépp ci àddina ñu ngi nuyu waa Fuuta yi macha allah suñu mbokk yi jéego Fuuta yow yaa ngi jéego ba Gàmbi ci biir Kama fu sori foofu lépp xam-xam la comme ni nga ko waxee te Cheikh Ousmane jàngalewul lu dul yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul lu dul yenantu bi kon yow yenantu bi nga topp leer gi nga topp kon ñu ngi lay ndokkeel ci loolu di ndokkeel mboolam ñi nga ànd ak ñëpp di kontaan bu baax si intervention bi nga def di la ñaanal yàlla tawfiq incha allah mu ngi fi ma moo ànd waaw kay ndokkeel kon ci gàmm kon ñu ngi kontaan bu baax si seex bi di jàll si beneen mbokk bi nga xam ne moom mooy Ahmad Dia nekk fii si Kabatoki nekkal fa sëriñ bi nekkal fa sëru ëbët te sëru ëbët du dara lu dul topp leer gi nga xam ne moom la yenant bi nekk di ràññaan rek ma zaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yataraqa bi butunil butun hatta al an léegi nag aanu daa im boobu nag wax dëgg yàlla mu ngi fi kon sant yàlla kon Ahmed Dia dañuy bëgg nga présenté wu tuuti rek waxal ñu tuuti si yenant bi bu ko defee ñu xaaraat suñu yeneen invité yi incha allahu rabbi bismillah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala asrafi mursalin sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu sant yàlla di julli si yonent bi di sant yàlla benn yoon si daje bi fi dajewaat ñëwaat di màggalaat juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wax si sëñ moom xam naa dañ koy utal beneen jotaay ndax am na yeneen jotaay yi ñu ci amal si sëriñ bi kese macha allah comme tey dañuy wax si yonent bi yonent bi nag yàgg nañ koo màggal si yeneen anam waaye bi ñu jokkoo si Ousmane ni ñu koy màggalee si moom dafa uute ak ni ñu ko doon màggalee gaa daan nañ màggal yonent bi waaye dañ doon lambatu waaye bi ñëwee ci moom lañ daj yonent bi dañ xam ba yonent lañu war a màggal alhamdulilah bokk na si njàngaleem dafay wax ne yonent bi dafay tuxu ndax Baay wax na loolu xam nga nag seeroo bat dañoo aadoo si ku dee waaye ñu yàgg nañ dëgg wax ji yonent bi naka lay nekkee ci xabroo ba pare di dund nekkete Baay nee na yonent yi dafay tuxu barab par barab léegi lan la seesement wax si wax ji mooy dafay luwe Medina ah loolu seesement moo ko ba ci kanam mu bàyyi ne boo dem luwe ji fan saam si yàggee mu dem luwe ji jalañ léegi ki dëkkoon na moom Medina xëy gisatu ko benn bés da ngay dox ba dajam moom ba gis néegam fu mu dëkk léegi saam gis nga ko wala gisoo jàppoo nga ne dee nga léegi ñi ko gisu moom jàpp nañ ne mu ngi ci biir xabri bi waaye yow mii xam nga ne mu ngi ci biir xabri bi waaye mu ngi dund ndax la ne woon foofu noonu moo fa génn dem feneen dund lii saison moo ñu ko leeral day luwaas waaw barab par barab di luwaas lii saison moo ko kenn woo ku dul saison comme lii lañ toppee saison maanaam leeral gi muy leeral ak jàngale gi muy jàngale si yonent bi ñun ñu koy xam xamuñ ko woon lii kese lañ toppee saison mbokk bi wax na ko léegi saison lu mu wax joxoon la téere joxoon la page loolu rek doy na xataa sax mbokk yi nga xamante ne dañ koy inkaar naan ko kër maa ngi dégg benn wax mu naan ko na dem jàngi te pourtant de saison dafay wax benn wax ñëpp génn inkaar ko te fekk moom gis na wax ji si benn téere ñoom nee nañ jàng nañ waaye saison bu génnee wax ji ba ne mu ngi ci téere nangam ñoom buñ xoolee téere ba gis ko duñ génnaat waaw comme kii loo koy waxee jàngi yow moom luy waxee xamoo ko ba pare nga naan ko na jàngi comme ñu ngi sant yàlla bu baax si biñ yàlla boole si jamaa bi nga xam ne mooy Seydou Obat mu nekk jamaa boo am doole jamaa bu riis te képp ku fi ñëw riis ku ñu jox micro nga wax xanaa nga bañ wala nga am kersa waaye fii kenn ku ne am loo wax même bu ñu joxee micro boo laqatoo di nga wax feneen xanaa kay mbooloo ba ngay ruus comme su ko defee ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal sëriñ bi yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla motal mission comme Abdoulaye Soxna ñu amaat yeneen mbokk yoo xam ne tamit incha allah invité waat ne leen ñëwaat leen ci plateau bi si jotaay bi bu si njëkk di Mahmoud Ndiaye nekk mu xaddam Cheikh Ousmane Mbow nekk fee si Saloum ci dëkk bi ñu wax Niassène
di liggéeyal sëriñ bi liggéey bu rafet nekk zakir waaye en même temps nekk mu xaddam di borom xam-xam di gëstukat di toogaale tamit beneen ponkal mu nga xam ne moom kabiru minal kubara waaye nag mutawaadi dafa wàccee boppam muy Cheikh Massaly waaye Cheikh Omar Massaly ñu ngi koy ndokkeel di ndokkeel mbooleem waa Casamance yëpp ñu nekkee foofu yëpp ndax moom mooy suñu leer mooy leeru sëru ëbët wala mooy leeru àddina fee ci Casamance keneen ku du moom rek dañ lay xoolaat incha allah rabbi kon dañ lañu dalal bu baax a baax di kontaan di njëkkee si Mahmoud Ndiaye nga xam ne incha allah lépp dafa aju si yenentu bi waaye aju tamit si njàngalee Cheikh Ousmane Mbow muy min madadi Cheikh Ibnul Khayri min madadi Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Tidiane ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy borom bés bi kon Mahmoud question bu ñu lay posé incha allah nga leeral ñu si bu baax mooy borom bés bi ñëpp xam ne ne ñi nga xam ne amuñ xam-xam de naan non màggaluñ juddu yenentu bi beneen yenentu nangam xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk si pays bi di rëylu ñoom loolu la ñuy jéem a wax waaye ay xale leen xamee wuñ xam naa dañuy dégg gars yi naaw rek dañuy naaw incha allah tey dañ lay ñëw nga indil ñu juddu yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci na ko bàyyi jàngalee na ko sëriñ ba jàngalee na ko Cheikh Tidiane noo xam foo fële rek incha allah rabbi kon bismillah Mahmoud bu pare ñu ñëw si sëriñ bi Massaly incha allah لها الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تسكار من علله رتب حبي بشير نظير مصطفى وأبو أبي القلائق من زال به ريب يصفو فؤادي ويعلو حيث حين بدا ربيع من بعلاه يقتلي مدر لك هنا ولكل خلق ما تلهت شمس السرور ومهما للا القمر والصلاة والسلام في تصارف الأواني من زوات ذات تترى نحو طه ما كفاني ثم آل وصحاب صارموا وصل الغواني ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla na yàlla nga wàccee ngër mandem ci suñu sëriñ Mawlaaya Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijani ak xalifaam bi Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waaye di ñaan yàlla ñoom ñëpp seeni ngërmande yàlla wàccee ko suñu sëriñ ki nga xam ne moo taxoon yàlla bind addinaam si tey lu tax ma wax loolu mooy alquran dafa wax ne wa ma xalaqtul jinn wal ins illa li yaabudu binduma leen nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kenn munta jaamu yàlla lu dul ci xadara Mawlana Cheikhul Xayr fii laa ko teguma ko feneen gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel mboolem ñi gàmmu ci àddina bi jullit ñëpp fu ñu mën di nekk xataa chrétiens yi sax ñu ngi leen di ndokkeel ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mooy am doomu aadama bu nekk ñu ngi la bindee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama bu nekk rek jëmam ji miim xaadam dellu la miim del kon ngeen nga màggal ko yaa ngi koy màggal màggaloo ko tamit yaa ngi koy màggal balaa ñoo dem ñuy gërëm suñu sëriñ bi nga xam ne wax dëgg yàlla luy njiit mooy njaag xam nga ñu koy waxee lu jiit njaagam moom mooy njaag bu la lekkee olom na ko gërëmee coy kon war nañ koo gërëm Mawlana Cheikh Ousmane ibn Khayri Cheikh Ousmane daf ñoo jàngal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu leer naññi yonentu bi dafay daw ci ñetti maratib yonentu bi dafa am xaqiqa am sirru am jëmmi aadama jëmmi bashariyatoom bi comme ni ko alquran waxee laqad jaakum rasulun min anfusikum yonent bi nga xam ne moo tukkee ci yéen laqad jaakum rasulun min anfusikum bàyyi toog na fii ci gàmmu mu ne ñun ñëpp ñu ngi gàmmu waaye ñun rek ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu wax loolu parce que moom mooy jëmmi yonent bi suñu waxee jëmmi yonent bi nag nekkul comme nañ ko daan déggee bu njëkk ñun ñëpp umpalewul leen ne bu njëkk ñun ñëpp dañ daan dégg ne Baay mooy yonent bi waaye lañ ci ñemoon mooy roxo gi nekkoon Madinatul Munawwar ci yonent moo départ di daw ci Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ba fii tey te loolu amul lu tax walim laa wa aynil yawma al aynu Muhammad sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi Baay dafa wax ne fa ma qatta'u fi sharqi wal gharbi comme ni ko sëriñ bi nettalee
ma ñëw ci walim laa rek walim laa lu tax wa ay nii sama jëmm ji al yawma tey aynu Muhammad mooy jëmmi yonantu bi xam nga lii boo ko déggee rek da ngay jàpp ne aynu la rek waaw mooy jëmmi yonantu bi lu tax sara sirruhu fi haykali waruwaay kon sirru boobu moom mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy topp moom la bàyyi di woy ci nooruhu naan nooruhu awalil wujudin wujudan fawa aslil usuli wal anjali bàyyi ne lam yazal nooruhu bi haynil ilahi intiqalin fi lkawni baada intiqali summa hatta ala diya wa tajalla nooruhu fi abdil ilahi ali sallallahu alayhi wa sallam Baye dafay tagg yonantu bi ci ay taggin boo xam ne lii Babacar Thiam di wax naan Baye tagg na ci zaahir ci yonantu bi tagg na baatinu yonantu bi mboolem maraatibu yonantu bi rek Baye tagg na fa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñun tey ñun ñoo ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam parce que tey jëmmi yonantu bi mooy Maolana Cheikhul Khadim nga bëgg ko ak nga bañ ko waaw yow gisoo yonantu bi ñun gis nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam rubbama shahada al aminu rijalu kulla aani min dooni ma ashkali suñu yoon nekku ci lu waaye wax yi yaa xam ñun ànd nañu yonentu yàlla Muhammad keneen ku ànduto ñun yaa xam lijjantiwuñ la sax waaw lu ñu am nag moom moo ko moom suñu dund gi cheikhul xayri moo ko moom suñu déegi cheikhul xayri moo ko moom suñu alal ak suñuy doom cheikhul xayri moo ko moom ak fu mën di doon loo wax yaa xam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waxtu salaam teel ma micro bi ba ci kanam mën naa mu ñëwaat ah macha allah Mahmoud da ngaa réer si biir yonent bi yow da ngaa réer si biir mais ñu ngi doon la xaar nga gën ñu ñëwal si judd bi mais xëy na fi nga déparé ak temps bi loolu moo tax mais kontaan nañ indi nga fi ay aaya wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni fëlee ji nga foofu wala ñu yonent bi leer gi ni mu ñëwee ba si jëm bàyyi lim laa wa ayni al yawma aynu Muhammad sara sirru fi haykali warwaay dem ba nuuruhu awalul wujudi wujudan fa huwa aslu usuli wal anjal ba si summa xalla xatta diya summa xatta xalla diya wata jalla nuuruhu fi abdil ilahi ali kon ñu ngi kontaan bu baax ci intervention bi xam-xamewu na lool kon dañuy jàll si suñ beneen mbokk mi nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Massaly di muqaddamu sëriñ bi dëkk fee ci Casamance di jàmbaar wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfiq moom nag dañ koy laaj incha allah xam nga yonent bi moom dundam école la dafa bëri ay koñ ay ruq la bëri ruq yëpp mën nañ ko tënkandoor si benn jotaay moo tax kii bu waxee lii kee day ñëw jàngale lee keneen jàngale kon Cheikh Omar ñu ngi lay xaar tey nga indil ñu incha allah yonent bi summa laylan israi bihi taraqa bi buraqin fa haada asfal wisaali watlu fi sha'nihi dana laysa qurbal makaani fafham kon ñu ngi xaar nga leeral ñu tey rañaañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nan nga ca xam ak xam-xam yi nga xam ne moom la yàlla may parce que yonent bi la ñuy waxtaanee incha allah moom gàmmu comme ni nga koy jàngalee saa su nekk kon bisimilah sëriñ bi wal taxtufi bi nazaratin tahki lana bi zafar laa ilaha illallah qabla kulli cheyin laa ilaha illallah baada kulli cheyin laa ilaha illallah yabqa wa yëfna kulli cheyin ñu ngi sant yàlla di julli ci Mawlana rasulillah ñu ngi ndokkeel mboolam ñu fi teew waaye di ndokkeel Mawlana Cheikh Ousmane Mbow mi nga xam ne tey mooy suñu buntu ci xadaraat yi ñu ngi koy ñaanal gudd fan wér gu yaram bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ki nga xam ne moo tax tey ñu mën a jàpp micro di wax moo tax ñuy noqi moo tax ñuy lekk di naan moo tax ñuy dund te ku mooy xalifa bi yàlla bi si kaw suuf alhikmatu fi lxalqi haadihi almawjudat hiya izharu insaanu kaamil loolu la bàyyi waxoon si suratul hajj ci tafsir bi mu ne hikma bi tax yàlla bind aalam bi mooy nañu feeñal xalifa bi yàlla bi xalifa bi yàlla boobu suñu mbokk mi sëriñ Mahmoud moom lañ doon junju képp ki nga xam ne rek yaa ngi jaamu yàlla na nga jaamu yàlla ci ëttam boo ko defee rek yàlla nangu ko ndax kooku la ñu bàyyi junju man amana bi jami anbiya wa kafara bi nabi zamanihi wa huwa kafirun waaye nag wa kadhalika awliya man amana bi jami awliya yi wa kafara bi kaamil asrihi wa huwa maqtuun anillah tabaraka wa taala
dañ koy gàttal rek képp ku gëm mboolam yonent yi sa yonentëb jamono nga weddi ko bàyyi mu ne yéeféer nga parce que loolu daayira nu boobu la moo tax waaye boo ñëwee ci biir waliw yi yëpp nga gëm leen sa waliwu jamono buñ ko waxee nag mooy ki nga xam ne mooy kaamil asri mooy xutbu zaman kooku boo ko weddee rek bu boobaa dog nañ la ci yàlla dootoo jëriñaat kon wa man anxara daan kaamil asri fala yantif ku ko wan gannaaw waa jooju tey jii mooy cheikhul xayri ku ko wan gannaaw doo jëriñ walaw amana bi man qablahu jamian donte gëm nga ñu jiitu woon sax wa abada ibadatul shakka lay ni donte sax yaa ngi jaamu nit ak jinne jërëjëf sëriñ bi jërëjëf ñëwal ñu si rañaan bi ñëwal ñu si rañaan bi mu gaaw parce que buñ la bàyyee boo jëm ñax bi fa sax bisimilah kon su ko defee sëñ Ablaye fi mu ñu dugal mooy rañaanu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaan nag buñ ko waxee bu fekkoon ne alquran nettaliwu ko ñu bëri duñ ko jëm parce que nga nekk nit amoo ay laaf yooyu naawee ñu ne dem nga ba juróom-ñaari asamaan ba passé fa loolu neex a gëm de moo tax bàyyi ne taraqa rukiyan mustahilan li xayrihi danaa fata dalla nay la xayrihi bàyyi raa rabbuhu xaqan bi aynin wa suratin kooku nag wa kullun siwa haza waraa i taraka yëg na rukiyan yëg bi nga xam ne mustahilan dafa jomb li xayrihi walis keneen ku dul yonent bi rek yonent bi éeg bu muy éeg dem ci juróom-ñaari asamaan yow munoo ko danaa jegee la moom yonent bi fata dalla jegee na yàlla dégg nga danaa fata dalla nay la xayra xibaay am na loo xam ne dégg nga lu gën ci am lu gën ci may moom la ko yàlla may kon yonent bi dem na ba ci yàlla asamaan bu njëkk wa bu fa yonent bi yeggee yonent yàlla aadama la fa fekk yonent yàlla aadama la fa fekk te aadama mooy baayu yaram yi yëpp yonent bi nekk baayu ruuxu yi bi mu jàllee foofu dem ñaareel asamaan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fekki fa ki nga xam ne mooy Yaxya ak Iisaa ñetteel asamaan dem na fa fekki fa ki nga xam ne mooy Yuusufa yëpp nag ay maratib la yoo xam ne kenn ku nekk rek fi mu la fekk rek am na lu tax yooyu nag si yeneen jotaay lay xej ñeenteel asamaan mu fekk fa ki nga xam ne mooy Idris ki nga xam ne mooy Waqnuut mi nga xam ne moo njëkk bind Idris gannaaw loolu dem na si juróomeel asamaan fekk fa Haaruna muy frère Moussa Haaruna moomu mu jàll dem juróom benn asamaan fekk fa ki nga xam ne mooy Moussa bi mu fay fekkee Moussa ci la Moussa commencé wax nag yow yàlla jël nga lépp jox ko waa ji mu Muhammad nga génne leen ko suñu kaw kaliwula ah si gàttal rek mu jàll dem si juróom-ñaareel asamaan fekk fa ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Ibrahim moom la ñu wax ne moo fay nekk di jàngal xale yoo xam ne judd nañu te tudd ñu leen ñu génn àddina foofu la jëlee nag juróomi waxtu yi waaye joxoon nañ ko 50 heures de prière Moussa nag moo doon kaas waaye bi muy dellu si Moussa da ko yërëm mu ne ko dellu sa borom nga wax ko mu wàññil la parce que man sama xeet bani Israël bëri nañu am nañ kattan waaye attanuñu ko kon kay fa nag yow sa njaboot mu dem ñu koy wàññi di ko wàññi ba mu des 5 yàlla ne li ma wax moom du ma ci génn ki def 5 yi dafa mel def nga 50 rek kon nag yonent bi rañaan na andi na ni juróomi lu tax mu jëlee waxtu juróomi mu jëlee ko ci kaw asamaan jëlee ko si suuf te asaka fi la ko fekk ah dégg nga aj noonu waaye waxtu juróomi moom ci kaw la ko jëlee ndax mooy borom kaw suuf dafa am ku ko moom jaww dafa am ku ko moom waaye nag tax sara dafa am ku ko moom kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee ci tënk bi mu ñëwee Aïcha laaj na ko ndax gis nga yàlla bi nga demee loolu la bàyyi na raa rabbuhu bi aynin wa suratin kon gis na boromam waaye Aïcha yonent daf ko ne gisuma ko parce que tolluwul fi waaye Ibn Abbas bi ñu ko laajee mu ne ko gis naa ko Aboo Jahlin ñëw ne ko Muhammad na gis nga ko mu ne ko gis naa ko même foofu la yem moom daf ko ne damaa jógee fii Makka dem ba ci Baytul Maqdis foofu laa dem muy Jérusalem fi nga xam ne foofu la Iisaa judd mu ne ko foofu ñun muñ fay dem weer aller retour muy 2 mois
yow nga war fa dem benn guddi ndax su ma wooyee waa Makka da nga ko waxat mu woo leen Seydina Babacar bi muy ñëw nag mu ne ko voilà yow nag yaa nga dëggal yonent bi waaye tey moom doo ko mën a dëggal Seydina Babacar dafa wax ne man Seydina Babacar su ma ko xoolee damay gis ne taxawaay Seydina Ousmane muy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane boobu moom laay gis si moom parce que moom dafa gëm lépp Cheikhul Khayri lépp Cheikhul Khayri amul ci dégg-dégg am na ñuy ànd ak Cheikhul Khayri di jéem a def nii moom léppam la gëm moo tax Seydina Babacar bu mu ñëwee rek moom laajul ndax lan la wax daf ko ne ndax li ngeen may bëgg a wax nii ndax yonent baa ko wax wala waxu mu ne ko yonent moo ko wax mu ne ko gëm naa ko te moom xamangul lan la mu ne ko kii dafa wax ne dafa jógee fii Makka dem Baytul Maqdis ci benn guddi mu ne ko ñoom loolu lañ mën a dëgg waaye dem naa ba asamaan juróom-ñaar moom Babacar ne ko su waxoon sax dem na asamaan juróom-ñaar man naa ko gëm mu ne ko dem naa fa sax waaye ñoom lii lañ mën a dëgg moo tax moo mën a wax na kon kooku mooy Siddiq moo tax ñu tuddee ko Siddiq ci kaw asamaan lañ ko tuddee yaa ngi dégg kon nag Abdullah ibn Abi Quhafata la tudd ñu koy woowee Babacar Abu Bakrin mooy bàyyu jànk bi mais ki nga xam ne jur na ko muy seen Aïcha mooy jànk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ay soxnaam amoon nañu ay jëkkër ba mu des ki nga xam ne mooy Aïcha moom rek la takk ci ndawam moo tax ñu ne ko Abu Bakrin bàyyi jànk bi kon nag waaw kooku rek lañ takk ci ndawam waaye ñoom ñëpp nag kenn amu ci doom ba mu des Khadija moom rek moo ci am juróom benn doom yi ak ki nga xam ne mooy Mariyatul Qibti Aïcha moom amutoon ak doom kon 9 ans si 6 ans lañ ko maye 9 ans moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël ko ñu dundaat beneen 9 ans muy 18 ans kon yonent bi muy génn àddina fekk naa Aïcha mi ngi am 18 ans radiyallahu anha te kooku la ñu yonent bi joxoñ seen diine bu leen réeré na ngeen ko laaj jigéen jox ko soxon ko si kon nag ñu ngi sant yàlla ci rañaanu zahir bi soo gisee ñu yemale ko nii yonent bii la ñuy jàngale ndax yonent bi lay judduwut te kii juddam la ñuy magal kon kii juddu nag moom la ñuy magal kon dafay baax ñu wax histoire am gars yi xam yonent bi nii la demee kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax sëriñ bi ñu ngi lay delloo kaddu gi joxoon pour nga waxtaan si maa ngi tuub bu baax nag ci dagg bi ma la dagg parce que kilifa nga kilifa kenn du ko dagg te yow macha allah borom kilifa nga ñu ngi commentaire tuuti rek si rañaan gi nga wax xam nga rañaan gi Cheikh Ibnul Khayri suñu sëriñ daf cee wax yonent bi ba mu demee ba ci yàlla ba jàkkaarloog yàlla yéen ñii ñëpp ak képp koo xam ne nii sax xencu na raihatul ahadiya waxuma la nag mu yegg si yàlla xam nga am na ñoo xam dañuy xenc ahadiya mais ni ku yegg si yàlla fekk yegguñ ba nga demee da ngaa fàtte ba fàtte sa bopp waaye Cheikh ak Baye dañ cee wax yu neex Baye def ne yonent bi kese moo dem ba jàkkaarloog yàlla fàttaliku xeetam Cheikh Ibnul Khayri nee na lii mooy aarif al aarif iza kaana maa allahi laa yansa naas wa iza kaana maa naas laa yansa allah aarif dëgg bu nekkee ak yàlla du fàtte nit ñi waaye bu nekkee ak nit ñi tamit du fàtte yàlla gars yi nag dañoo fàtte nit ñi leen fàtte moom bugg a dëkk ak yàlla waaye dëgg-dëgg loolu yëpp si njàngalee suñu sëriñ Cheikh kenn mosta wax lu mel nii nag ku dul Cheikh Ibnul Khayri ak Baye kon loolu sant yàlla la njàngale yëpp njàngale sëriñ bi la te beneen bi mooy kese yi ngeen net dafa am solo parce que yeneen bii leen war a roy léegi ñun dañuy xool comparer suñu bopp ak saxaaba yi comme ni nga jàngal si Aboubacar Siddiq est-ce que ñun ñëpp ay siddiq yi leen ci Cheikh Ibnul Khayri tey loolu mooy njëriñu xisa Cheikh Ousmane Mbow nee na maanaam gàmmu yi du pour gars yi de gàmmu yi pour ñun la fii képp ko bokk jamaa sera ba sa xol bi mu ngi rëf yi ngir tiit parce que lu tax yaa ngi topp benn yenantu nit ñaa ngi lay inkaar yar yaa ngi daw ñu lay caw di la gaañ ngay ragale estati am na ñoo xam dañuy ragale estati sax sëriñ bi am ñoo xam ne dañuy def seen fond d'écran sëriñ bi saxaaba yi nii leen doon dundee yow nag bu fekkee dundoo lii rek xamal ne yow àndoog yenant bi képp ko ànd ak moom nii nga war a dund situation yu métti yi Cheikh Ibnul Khayri balaa muy wax lu mu bëgg a xalaat avant mu koy wax ñun sëriñ bi dëggal na ko man duma wax ñun sax waaye man sëriñ bi la mu yegg na foofu kon ñu ngi kontaan bu baax si intervention bi nga def ci wàllu rañaan gi di la bégee di wax ne temps bi moo gàtt mais xam ne dënn bi ëpp na loolu yow Mahmoud Ndiaye yëpp dënn bi lu mu yëpp ëpp na loolu watiisu sadri sama askari lim la waxat muli at bil anwaari boobu jeex kon ñu ngi leen di jaajëfal di kontaan bu baax di rafetlu bu baax intervention bi di ñaan yàlla may ñu tesewaat déwén incha allah si yeneen njàngale yi gën a set gën a leer gën a dëkkoo alquran ak sunna loolu moo si gën a am solo ñu ngi leen ñu ndokkeel di jégalu baax si temps bu gàtt bi xam ngeen rek ñeneen ñu ngi xaar moo tax kon ñu ngi leen jaajëfal di leen yeewi ngeen noppali ji incha allah jazakumullahu xeyran kontaan leen bu baax yéen yàlla barke leen si ñu ngi am kontaan di dalalaat ki nga xam ne mooy
Thierno Adama nga xam ne dëgg-dëgg waa Seydou Abad ak kuy siiru Seydou Abad yëpp xammee neen ko macha allah ci xam-xamam ak yitteem muy jógee ko fee ba Fuuta ci war a soogi ànd ak ñu bëree bëri ak yoon bu métti bi yëpp ñu ngi lay masaw sëriñ bi waa Fuuta yi ñu bëri wax dëgg yàlla jógee ko fu sore sori di nuyuwaale sama waa dëkk Loobaali di kontaan maa ngi gis ñoo xam ne ñu ngi jógee ko foofu Loobaali bu ngi ca frontière yi Mauritanie ba c'est daane maayo macha allah ñu jógee ko foofu ñëw ba fii ngir Seydou Abad ku mel ni Ousmane ak Samba ñu ngi la ñu ndokkeel bu baax di leen kontaante yëpp si njiital Thierno Adama di nuyu soxnaam yi ak ñu mu ànd yëpp di ko dalal di ko laaj ci benn bayit boo xam ne moom xam naa nag si pulaar lay exprimer wu incha allah yàllal imaamil mujtala mata ajaba bil bala lawlaahu daamal mushkila li uzmi ma qad yanjali moom foofu lay duggee bu ko defee képp kuy fuutanke rek ñun kii leen boole quoi kii mooy suñu ambassadeur foofu noonu ambassadeur Cheikh Ousmane ci côté boobu yëpp macha allah kon bismillah sëriñ alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wa salatun wa salamun fi tasarifi alawani min zawati zati tatra nahwa taha ma kafani thumma alinu sihabi kamɓe fof saramu wasal algawani eɗen yettalluno fewi eɗen juuɗe nelaɗo sallah alih sallam eɗen ñagono ajinde ceerno men wasile men mo ganduɗa hoorema woni ajini foof men woni mawlana cheikh ibnul khayre radiallahu taala anhu yo Allah kadam guuram juuɗe men cellal dumigal joni ceerno men oustaz men mawlana cheikh Ousmane Mbow nde Allah renatamo zahir e batin jeya rasulullah sallah alih sallam eɗen mbaɗa ha joni kam fof dokkele e mawlude o ha joni mawlud nabi sallah alih sallam machallah oustaz ati min yettuma no fewi e ko kalɗa ko haali ɗo ha joni bayti goto bayti mo ganduɗa hoorema bawi haali ɗum kadi bayti baɗɗo sens en ɓooyi janngude mo eɗen jimamo kadi hewɓe janggamo en jimamo kono muskil o ko firdemo ɗum saɗi sabu bawi ha joni ko yalan imamil mujtala mata ajaba bi bala lawlahu dama muskila li uzmi ma qad yanjali bawi ha joni de ko haala ganduɗa hoorema yimɓe fof jimamo surtout ko mawɗo dari ko kala saaha ɓe mbaɗa ha joni de ahlan bi shahrin kono muskil o ko yimde ɗum ha paama ɗum nde eyyi kono noon alhamdulillah rabbil alamin nde garɗen ceernajo famminima ha joni de ko yiɗi haalde holɗum saabu sa ruttimi tan qur'ana Allah wini ha joni qur'ana alastu bi rabbikum qalu bala ko wadde sa ƴeewi ba yimi ko on aya qur'ana yimi eyyi ko wiyete mawlude ko nak en ɓooyi wadde mawlude saabu gueɗe jibinɗen ha joni eɗen mawlude kadi hewɓe mbaɗa mawlude kono guine garɗen e Ba Niass mawlude men ndeno e joni o serti kono ɗum ko yettere Allah no fewi saabu neɗɗo ne waɗɗema kala saaha ƴewde ha joni no ɓeydirɗo e Allah saabu neɗɗo gurdama ko somo ɓeydo Allah tan on wuuri kono so tawi on wuuri o ɓeydaki Allah tan gurdama ko ala sens kono nde garɗen Ba Niass ne mbawi andi men mawlude eɗen nannguno mawlude ko arde tan wadde zikkar haalde sira nelaɗo sallah sallam kadi kala nelaɗo ɗum kalɗen fani ɗen ha joni nde ko nelade haji ibnu abdallah makka to kono nde garɗen e Ba Niass nde ɓawi waɗi min ha joni nde affecté to mawlana cheikhul khayri cheikh Ousmane lerni min ha joni nde hokkude mawlude saabu rewɓe ɓe fof kaali mawlude kono nelaɗo sallah sallam o seerani ha joni onde ɗo saabu o haali bayto Ba Niass wi ha joni nde la yazal rasulullah sallah sallam yatalaqqa fi butunil butuni hatta al ana kono wadde so tawi bawi yimen ɗum noon ɗum ko yettere Allah no fewi wadde ganda wadde nelaɗo sallah sallam enen sen mawnin e mawninta neɗɗo mayɗo wonti ha joni neɗɗo guurɗo saabu so tawi nelaɗo ha joni wawi wiide ha joni nde wallahu muti anal hashim ko wadde ganda pecce o wonat ɗo fala budda saabu Allah wama kunna ghaibina ko noon qur'ana wi minen min birnaki kono so tawi Allah wirnaki kala saaha mon hokkira wadde fala budda nelaɗo sallah sallam monɗo fecca wadde ɗum ɗon ko yettere Allah no fewi nde garɗen ne wadde gandi pecce o Allah nan hokkira nelaɗo feccata kono wadde mawlud bawi wi ha joni nde nelaɗo nani kabri makko walaw fi kabri hayatun fataha gayru fani ko wadde nelaɗo sallah sallam woni kabri makko ha joni nde kanko nelaɗo ha joni nde o wona ha joni maayo o wona maayo ɗum tagi ha joni mbawi ha joni nde o yen sarafal wawdu an dafani justiti taqitu bihi aya ila yawmil liqa ko wadde alhamdulillah rabbil alamin nde garɗen e bawi ha joni nde ko nuruhu awwalul wujudin فهو أصل لن جالي كون هلوم ولم يزال نوره بعين إلهي في انتقال في القون بعد الانتقال جون نك wadde nanen hen wadde nelaɗo waɗi kala saaha omo waɗa joni intiqal omo waɗa joni luwas no mawlana cheikh Ousmane windi o waɗa luwas ha joni jammi o yiyata komo yaham arta kono wadde so tawi Allah hokkima a yii ha on nelaɗo a ari kadi ha sara makko aɗa mawninamo komi yettere Allah no fewi jitta e nelaɗo ganduɗa hoorema gonɗo makka nan ubba aussi an hoorema aɗa nanggui ɗum e nder ma ko mayɗo ɗum noon ko ha joni nde
perte wawi diwde ɗon kono enen garɗen ha joni Baye Niass waɗi sens garɗen Mawlana Cheikhul Hayri nde waɗi sens saabu hannde seɗen mbaɗa mawlude eɗen gandi mo mowniteno kadi Allah hokki en aafiya gummin Fouta ha Kaolack eɗen gondi e nelaɗo sabu Baye waɗatno gammu wi ha joni nde yimɓe fof nano mbaɗa gammu Baye yimɓe fof nano mbaɗa gammu aduna fof nano gammu ha tami limtani Sénégal fof nano mbaɗa gammu Fouta koɓe mbaɗa gammu Baye no kono enen mbalde nelaɗo haala wakka sens woni ɗon enen mbalde nelaɗo joni nak ko nelaɗo mo waɗi tewo omo woni e gammu he walla holgonde nelaɗo wadde subaɓa ganduɗa Baye Niass nelaɗo e on zaman o wi tagi Baye ɓeydi hollum so jiimo kanko mo yimon ay so jiimo on jiimo kono so jeeɗimo kanko nelaɗo yimon wadde on zaman ko Baye wonno nelaɗo e zaman oɗon kono nak tagi Baye ha joni de so Baye yalti aduna kadi nelaɗo aussi yihi arti tagi miɗen Baye hanki jammiɗe haala miɗen Baye ko dañi ha joni de ko hunde wonde sens wonde solo saabu nelaɗo woni ɗo yihi arti kadi wonti ɗo saabu hannde Mawlana Cheikhul Hayri so tawi kanko woni ha joni halifa Allah e zaman kanko woni nelaɗo sallah sallam e zaman Baye woni yalti kadi kanko ayo jokki heedi kanko ha joni Mawlana Cheikhul Hayri waɗa ha joni de gammo koye miɗen Baye Niass heddo nak jawgol e gattugol serti tan kono ɗum ɗo ko yettata Allah no feewi wadde hannde so eɗen mawni nelaɗo sallah sallam jammo soɗi enen nanguiraɗen ndenni e jomina gotum eɗen gandi nelaɗo en wonde nelaɗo kadi haqiqatan nelaɗo oɗon ko Mawlana Cheikhul Hayri radiyallahu anhu saabu Baye Niass wi ha joni de ko rasulu minal mawla wa adamu lam yakkun kono holum wa yabqa rasulun daiman wa muazzama kono ɗum ko yettata Allah no feewi wadde eɗen keddiri nelaɗo sallah sallam kadi eɗen mawninamo kala saaha ɗum ko aafiya ɓurɗo ha joni nde mawnude wadde o aya bayti onon nde Baye haali ɗum nde sabu o wi ha joni nde an imama o muƴƴita an cuɓaɗo mata a jabalil bala ɗon hannde mi uddir on tan mata a jabalil bala lawlaka sowona an o dama muskila sowona an nelaɗo dama muskila waɗa probléme waɗat ha le usmi ma qadiyan jali sabu ha joni nde peeñugol Allah momol ngol ɗon joni nak nde gaɗani nelaɗo wimen en gase makko walla joni garɗen ko hadara Allah gasten ha joni hadara Allah garɗen hadara ha joni nelaɗo nde gasten hen saabu sa ari nelaɗo sa ari hadara nelaɗo wiya min tan woni ɗo goɗɗo alaɗo tamino gara hadara Cheikh Tidiane kadalika gara hadara Baye Niass kadalika ɗon fof dañi probléme hollum kono il faut ha gummoɗaɗi noon joni Cheikh Ousmane wi ko Cheikhul Hayri dari caggal to o wi ha joni de gaare ɗum tagui Baye Mamoudou ari haalde joni wi sa kala mo arani Mawlana Cheikhul Hayri wata julde sabu pour ñuula il faut gona ɗo Allah wona ɗo sabu nelaɗo sallah wi ha joni de as-salatu sillatun bayna abdi wa rabbi kono il faut gona ɗo o wona ɗo mbawa wonde ɗo ko waɗi so tawi salatu juulu ko jokko Allah e jaamo fala ɓuuɗo de Allah wona ɗo gona ɗo kono sa wi ha joni haydara Allah subhanahu Allah walla min tan woni ɗo so baba probléme waɗat wadde sa en jii ha joni on Allah nak en goni Allah woni ɗo ɗum ko grâce à Mawlana Cheikhul Hayri mais demal Mawlana Cheikh Ousmane Mbow ɗum tagi Baye ha joni wi ceerno timmuɗo ceerno ko ha anta wa rabbuka ay ha anta yaagi ni aɗen ɗo rabbuka joom manen ɗo ɗum noon yettata Allah no feewi yettata Allah no feewi en mbaɗa ha joni eɗen daɓɓikino ɗo rek gasta sabu ummoto hay Mawlana Cheikh Ousmane ummoɗo Cheikhul Hayri maɗuɗo ha joni ɗi hat tan ɗum no yettata Allah no feewi eɗen jaa ha joni ceernajo guddam jiɗɗo ceerno dumingal eɗen jetta dendagal ha joni seydi abad foof machallah wettade no feewi jërëjëf Baye alhamdulillah barakallah fikum xam-xam bi nga xam ne moom la fi wàccee si pulaar man nag dégg naa tuuti pulaar mais nag dégguma bu baax xaajuma dégg maa gënoon a kii waaye comprendre naa lu mu bëgg a wax lu bëree bëri du neex a buñ ko résumé temps bi day jël mais daal leeral na bayit bi leeral na tamit yenentu bi nga xam ne moom moo nekk di daw leeral na tamit importance bi nga xam ne moom ngay toppee yenentu bi ci Cheikhul Hayri mooy da ngay am li ñuy wax yàlla te bàyyi nee na ku am yàlla am nga lépp ku perte yàlla perte nga lépp képp ku bëgg a am yàlla rek da ngay ñëw si ëttu Cheikhul Hayri boo ko weddee ñi nga xam ne yegg seewuñ ci Cheikh dam la nga laaj leen rek ne ana yàlla ñoom ñu fëgg seen dënn taxaw di xoole waaw wala ñu ne la ay xul wallaahu ahad bi benn allah bi yàlla la benn allah bi yonentu la macha allah parce que loolu xeeti réer la amuñ yàlla moo tax macha allah ñu ngi lay ndokkeel Cerno dëgg-dëgg di la ñaanal yàlla fa nga nekk di liggéeyal sëriñ bi waaye liggéeyal Cheikh liggéeyal yonent liggéeyal Cheikh Tidiane ñu ngi ci kontaan bu baax di la ñaanal yàlla gën la yokk ñi gis nag yokkute macha allah yal na yàlla xeeb doole waaw yasiru bina naxwa taxaddumi daa iman diini wa dunya kon ñu ngi lay béggee bu baax di la wax nga xaar ñu foofu teg sa baaraam dañuy ñëw ci ku ñu wax Cheikh Tidiane parce que kii Halpulaar la waaye kii séeréer la waaw waaye séeréeru Baay la séeréeri Cheikh Tidiane la séeréeri yonentu bi la waaye séeréeri yàlla la parce que yàlla moom lépp waaye séeréeri Cheikh Ousmane Mbow ci buntab Ibrahima Diouf moom foofu lay gën di bëggee muy Cheikh Tidiane nekk gànjaay nekk mu xadamu sëriñ bi di góorgóorlu foofu ñu ngi koy ndokkeel ak ñu dëkk ak ñëpp di ñëw ak moom tey ci côté bi nga xam ne incha allah sawar na ci loolu mooy Ibi Diouf
ah Ibrahima Diouf dafa wax Cheikh Tidiane fu ñu duggee yow ci yonent bi parce que yonent dafa yaatu école la Ibrahima Diouf daf ne amirul muminina bi feeñ na ci réewu Soodaan borom faasal leen di nuyu mooy Sidi Barham amirul muminin mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñëpp buñ taxee moom yonent bi mooy suñ amir ñun ñëpp dëgg yàlla loolu moom gars yi ñoo daan wax naan Aboubacar amirul mumin mais ne yonent bi mooy amirul amiraake xanaa kon yonent bi mooy amirul mumin Ibrahima Diouf ne amirul muminin boobu nag feeñ na ci Soodaan réewu Soodaan xam naa moom mooy Medina bi ah ñu ne ko léegi waxal mu ne borom faas moo leen di nuyu xolal dugal na yonent bi tëb jël baay indiwaat Cheikh Tidiane si digg bi xam nga sa waa ji dafa yéeme léegi nag yow dañu bëgg nga dugal ñu Ibi Diouf nu ñu jàngalee kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mooy question bi ñu lay jox bisimilah nga tàngal fii alhamdulilah alhamdu mutlaqan li zaati daari summa salaamun ala almuxtaar bazril wujudi markazil asrar shiru shuani madun awa wasalaatu wasalaam fi tasaarifi l awaani min zawaati zaati tatra nahwataha ma kafaani summa alin wa sihaabi ñoom ñëpp sooramo wazral xawaani aminil mominin bi feeñ na fa réewu Soodaan borom faasaleen di nuyu mooy Sidi Barham mu nekk wax joo xamante ne wax ju yéeme la wax joo xamante ne ki ko wax ci boppam war nañ laaj mooy kan wa ilaa kim adal mooy kan di sant yàlla baax nag bi ñu yàlla dimbalee tey ji loolu nekk loo xamante ne moo ñu orienté ba ci ponkal mi nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ousmane di wax ne balaa dara waxu Cheikh Ibrahima Diouf fii rek nga ko mën a déggee fii rek nga ko mën a déggee mu nekk wax joo xamante ne tey ji soo dégloo waxu Mawlana Cheikh Ibrahima Diouf da ngay xam ne Cheikh Ibrahima Diouf moom mu ngi def li Mawlana Cheikh Tidiane ne bi séeri zaman que kasir loolu moom mu ngi koy defe Ibrahima Diouf su waxee loolu balaa mu ne amin yi dafa am lu njëkk a wax mooy bindee fi yàlla aaye ca leer ga marwaa ngi leen di gaañ bokku leen ci du ngeen mën a gëm Sidi Barham bindeef yàlla aaye ca leer ga marwaa ngi leen di gaañ Ibrahima Diouf ñeewut ko bañ Sidi Barham mu nekk wax yoo xamante ne Ibrahima Diouf ko dégg soo comprendre sax da ngay yaakaar ne kii moom day daggasante rek fekk na moom day jàngale moo toll foofu Ibrahima Diouf su ñëwee su joxoñee bàyyi ne yaay Cheikhu Tidiane kon kooku ci boppam mbir mi mosta lëndëm ci moom waaye déglu ko rek ci train bu mag bi gaar ba mu doon gaare ba tegg nañ faraay ba altu baa ngi poosé dangaan train su lonkuwaate ay wagon beneen gaara góorgóorlu leen wagon bu xawmaak bëri salte nuñ koy def dañ koy xalangal ca gaar ga boobu wagon moo di maj soob bu soppeeku faasix jëmu maj soob xol ba faasix kon da ngay gis ne Ibrahima Diouf moom day jàngalewul lu dul leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne mu ngi def intiqaal day bàyyi ko ci point dem ci point maa ngi ndokkal Seydi Mamour léegi mu ngi koy wax locataire la su nekkee ne Ibrahima Diouf su jàkkaarloo kon jëmu jooju ne borom faasa leen di nuyu te ñun xam nañ ne borom faas mooy Mawlana Cheikh Tidiane mu ñëw ci Medina Cheikh Ibrahim mu ne ki teew fii mooy borom faas aw leen ñu maamu Tidiane du ummu Barham yaram baa nga ayli ni ñu na Sidi Barham Seydi Tidiane Anta Barhama ibnu Abdullahi fettel nga ñay Europe yi doon wut kon lii yëpp ay mbir la yoo xamante ne moom jàngalewul ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag leer boobu soo gisee mu wax ko mooy fi mu taxawee ne baraaya bi sangoo palman léegi foofu mooy rasul minal mawla ak rasul minal anfusikum wa ilaa nga ne mooy Mouhamad Kabir wa ilaa Mouhamad Saqir te lii yëpp du bokk ak nag kii ne ca kaw sa jëmu zahir bi ñuy feeñoo baatin baa mu garde bokkul ba léegi kon da ngay gis ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti programme taxaw na ca Cheikhu Tidiane ñetti programme taxaw na ci Baye Niass radiyallahu anhu ñetti programme taxaw na Mawlana Cheikh ñetti programme taxaw na léegi nag moom ci boppam su jàkkaarloo ak Baye Niass di wax ak moom waxut ak Baye mi nga xamante ne mooy Baye bi doomu Abdullahi ak maa asu jànka néew na ci lu muy wax ci moom mais mu ngi wallahi bayit boo dem buntu boo dem ci 51 buntu yëpp néew na lu mu wax ci waajooju
mu ngi wax rek ci leer bi nga xamante ne moo nekk ci waa ji ci leer boobu kon da ngay gis ne moom su taxawee wax loolu kon Cheikhu Tidiane bu muy wax aussi du ci faas waaye mooy leer bi nekk bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci Cheikhu Tidiane bàyyeekoo fa ñëwaat ci Baay Ñas yaa fi ñaggoon ñag bi dem gaa ya des ca ñag ba di jiix Seydul Wujud wax ñu kon da ngay gis ne leer bi ci boppam moom locataire la mu ngi dox ci jamono bu nekk waaye mu ngi ànd ak ay góoru yàlla loolu nag nekk wax joo xamante ne lu tumuranke woon ci jamonom ndax bokkoon na ci jamonom ba 1952 bi muy génn àdduna wax bàyyi ñeen atam juma bi di ba ca fenkoon mu ngay daanu Londres réewul Angleterre yàllaa ngi won ne mooy buur gars yi ne léegi nag moom kii nekkewul lu dul tey ji di catu Baay Ñas xoolal kan yu mag ya takk nañ tey garab yi daanu jaaxaan balab 75 bi mu waxee loolu li ci gën a yéeme mooy bayit bi mu ci njëkk a teg faq na laar laa mu wekk fuuta min ka maag mu garde soo daan te wallahi lesi bunt bi nii la teglee logique bunt bi nii la kon kooku musta wax lu dul leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu déparé nag tey wax ci amiri mu'minin kooku ñu xam ne tey ki jiital mbooleem tey ci jullit yi du kenn ku du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag yonent boobu nag mooy rasul minal mawla mi nga xamante ne jamono bu nekk day départ di luyee di départ di luyee di départ di luyee di départ ba bi mu ñëwee Medina Cheikh Ibrahim li tax nag mu dugal ci borom Fass loolu sew la parce que munoon na wax ne borom Medina moo leen di nuyu waaye borom Fass la wax xam nga lu war a lool parce que ci jamono moom mu ngi doon waxee ci jamono Cheikh Ibrahim te jamono Cheikh Ibrahim avant jamono Cheikh Ibrahim ba jamono Cheikhu Tidiane moo ci tegu mënut a jéggi Cheikhu Tidiane kon jarul muy wuti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca Médine waaye mu ngi wuti ki nga xamante ne siru bi ci ki mujj a ci mesure bi mujj a xaqiqatan bi mesure bi mujj a wàccee mesure boobu lay jàkkaarloo ne borom Fass leen di nuyu ñun xam nañ ne maa asu jànqam mënut a nekk tey jii maamu Tidiane yi ndax tey jii ki nga xamante ne mooy maamu Tidiane yi kooku mooy ki nga xamante ne mooy kii jur Cheikh Tidiane kon soxna Aïcha su nekkee ne mooy maamu Tidiane yi moom mu jàkkaarloo tey jii ak maa asu nekkee moom Ummu Barham ne kii aussi moom mooy ki nga xamante ne mooy maamu Cheikhu Tidiane dëgg-dëgg am na lu tax kon dara warul ko lu dul rasul minan mawla bi nga xamante ne wa ila Muhammad Kabir bi nga xamante ne mooy déplacé wu di ñëw di déplacé di ñëw ba yegg si bi nga xamante ne mooy Medina Cheikh Ibrahim mu xamal gars yi ne attention fii du terminus waaye alt la arrêt nag suñ ko waxee mooy dafa am ñu ciy wàcc waaye day déparaat moo tax mu ne tere su lonkuwaatee ay wagom beneen gaara tax kon bi mu ñëwee ba ci Medine day lonkuwaat ay wagom kon su lonkuwaatee ay wagom foofu mu génn fi nga xamante ne moom mooy fan moom mooy Kaolack ndax Ndangaan mooy Kaolack moo tax lim cay teg ci Cheikh Ibrahim xarajtu min Kaolack ndax na Saint-Louis kon waa ji day génn de kon su génnee dina dugg fi nga xamee ne faq na laar sani biir gànnaar laa mu wekk fuuta min ka maag mu garde Soodaan di wax ne ñu ngi jégalu baax a baax waxtu bi jot na ala kulli haal ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ne aqdara alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moodi sant yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri Osmaan Mbow yow na nga jóg buural xaali